waaw dañuy musaahadatu munkar xayru jaa'iza lépp loo xam ne lu seen ak tere ko xool la kay bu génnee ci télévision boo ko xool da nga war a du mooy lépp loo xam ne bu doon réalité nga di ko xool ndax ak ay image la mooy ay jëmm la ñu toxal la jëmm ya nekk woon lañ melowoon la ñu wane kooku kon dañu tam ñu mel ne rek jëmm ji bu taxawoon di defi yooyu melowoo nañ ko war a bañ a xoole noonu tamit télévision bu ko génne loolu ko mën a bañ a xoole ak télévision yi bokk na ci yiy yàq réew mi ko ne xam ne ko muy bon a ak ay xalaat yu bon ak melo yoo xam ne ñu koy indil ndax nit moom lu muy seetaan xam nga bari na yoo xam ne xew-xew yu bari yoo xam ne xale yaa ngi koy roy fii te gisuñu ko lu ci télévision bi rek lañ ko mën a gisee ko gisee nag dal di ciy roy dal di ciy topp te yàqu-yàqu mais dal di gën a tasaaroo rek te ndax télévision yi bari na ci bari yoo xam ne yàgg nañ koo soow cinéma sax même si ñu dul jullit ci bi nga xam ne ci la tane woon dañu def génne ay film ne tere nañ ko ci ku amul nangami at loolu léegi daanaka dem nañ ba télévision yi lu ne lañ ci génne lu nekk amul contrôle kenn du ci seet dara ñu siy génn yëpp rek yu doy waar la te mënuñoo fexe nag ba amul lu mu def ci xale yi faw mu am yu muy def ci ñoom yoo xam ne yii day des ci ñoom te day des seen xel te dafay def jeexit ci ñoom loolu mënul ñàkk boo ko defee ci télévision rajo ak yu bari télévision rajo dafa mën a jàngale bu fekkente programme yi dañ ko contrôlé seet li yell ci réew mi jullit la seet ñu koy seetaan ñu di ci jàngale di ci xam ne lu baax di ci tere lu bon am na ci réew mi jullit ñi télévision yoo xam ne seen programme ulama yi ñoo koy seet dana bi mën naa génn dañ ciy jàngal nit ñi di jàngal islam di génne ay film historique film yoo xam ne ci jullit yi njëkk ña seenu njàmbaar seen ngëm nañ daan doxale seen adduna melowoon nag li ñëpp dañ koy génne di ko wane léegi itam bu fekkee ne comme adduna bi ñu ko waxee adduna bi léegi benn centre moo fi am daanaka yëpp film yëpp foofu lay jógee ñoom duñu mbiri ñu si diine ñun société boo xam ne consommation rek dañuy indi lu ñuy consommé rek amuñ lu ñuy génneel suñu bopp gannaaw dañuy consommé te duñu seet lu ñuy consommé li ci ñëw rek la ñuy consommé li ci ñëw rek la ñuy jël du lu mën a mucc mukk yàqu-yàqu yi du lu mën a mucc mukk ci yàqu-yàqu yi fépp ndax xale yi bu fekkente ne taaluloo sa télévision ñu dem seetaani ko feneen wala amuloo télévision ñu dem seetaani feneen day daal doon yàqu-yàqu boo xam ne day daj léegi adduna bi daanaka boo ko seetee ci yàqu-yàqu jamono li tax muy naqaree saafara boo góorgóorlu woon sax bay aar sa doom mu génn dajee fukk ñu kenn yarul ñu daal di koy changé léegi mu ne la kon yow kenn da ngay gas fukki nit gisul du mën a xóot waaw rek ab jël sax lay doon loolu kenn mënu ci dara li façon parents yi ñoom am nañu ay responsabilités yoo xam ne ëllëg daañu leen ko laaj kon nag ñu jël seen i matuwaay seen i précaution ndax xale rek la bu fekkente ne nag kenn du wax dara kenn yiliful kenn ñëpp yam xale ak mag ñooyam kon yàqu-yàqu yi kenn daanaka soxlawu la seet gannaaw moom kenn du tere kenn dara lu ñëw bu baaxee bu bon yëpp benn la ndax moom mu ngoog daal adduna daal doy na waar léegi daal li leer moo di rek nit moom lu ñu ko teree bu xool ko ni ñu ko teree ci zahir bi ci bitti lañ ko teree ci télévision ndax dégg nga mën naa am sax na mu koy xoolee ci télévision bu génnee du gis ku koy def ndax télévision bi dañu ci feeñ loo xam ne ni du gis nit ñi ko ñëwee def fii ci réew mi duñu gis ñu di ko def kon ci télévision rek nga koy mën a gisee ci télévision rek nga mën a gisee yenn ci ñaaw yenn ci yàq-yàq ndax yu bari nit ñi jombale woon nañ ko seen bopp ba nag bu dul diine sax am na yu ñu daan bañ waaye buñu dee seet télévision yi tubaab yi ñoom xam nga ne amuñu lenn lu ñuy bañ amuñu lu ñuy rus dañuy daal di gis yoo xam ne mënuñu koo gis feneen fu dul télévision rek lañ ko mën a gisee bu ko defee xale yi daal di gis loo xam ne waruñu ko woon a gis toujours bis bu nekk ñu gis ko ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon waxtu bu nekk bis bu nekk te ñoom it duñ ko mën a mun duñ faw ñu seetaani yàqu la boo xam ne mënu si dara بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر